Khalifa boo xoolee diggante police bu Sénégal ak waa Sénégal musta xajam. daf fi am rek ay ñenn ñu fi jaaroon parce que police force de l'ordre la tudd. boo demandé autorisation pour manifester ñu ne la du fi boo génnee di am looy métitlu ñu ni police jàppal askan wi man ki ma war a garder ki ma war a sécuriser ki war a am ak man affinité kii xëyee ci man di dem di liggéeyi pour indi ordre bu fekkee dañ ko transformer mu mel ni ennemi loolu nan la mën a demee. loolu ay question la yu doon jóge ci askan wi ñu koy posé Macky Sall pour lëndëmal askan wi tax mu recruter ñeneen ñoo xam duñu ay professionnels policiers dugal leen ñu nekk devant les manifestants di tirer ay lacrymogènes ci façon boo xam sax maîtriser wuñ ko di participer ci disperser ay manifestations te amuñu ci droit dama dem ba finalement xàmmeetoo melokaan ak couleur police et police reste toujours police. am affinité ak askan wi gis nga baat bii mu ñuy wax police de proximité man jëkk ma koo dégg tey presque ay 2000 laay commencé dégg ñu wax yooyu ay police de proximité te loolu moom musa am parce que Khalifa police bi nit la nekk sa frère wala sa mag wala sa rakk ngeen di yeewandoo mu am soxna di am doom nit la nit comme yow nga mën a dem nekk policier on est tous des frères yow sa liggéey mooy lii kii liggéeyam mooy lii kii am na droit politique am na droit manifester parce que métier moo ko permettre moom amul droit manifester amul droit politique mais am na droit def répression ci bu fekkee fitna naan am Sénégal ñu ne ko yow yaa koy disperser légalement kon ñoom ñoo bokk li ñuy def kenn ku nekk Sénégal moo la tax a jóg léegi bu ñu demee nag ci wàllu politique ba ñu foog ni dafa am distance diggante police ak peuple bi moo lay wax ni politique bu gëmul dara moo fa jaar pour bëgg leen a jaxase policier mënut a exister bu amul peuple mënut a exister bu amul policier police nammuteefu askan wi la ñu ni dañoo bëgg am ci suñu ay doom ñu tànn ñuy sàmm suñu sécurité te lu bëri loo xam ne man civil bi mënuma koo def moom mun na koo def ci façon mu légal ci moom am na loo xam ne bu ma ko defee du légal ci man mais moom bu ko defee mu légal ci moom parce que dañu koo dañ koo chargé ni ko del sécuriser askan wi liggéey boobu tegu ci kawam moo diisaay boo xamante ni bii li valable ci moom mënut a valable ci man mais ci loolu nag politiciens yi dugal ci lu ci bokkul muy recrutement bu baaxul. tànn ay chefs yu baaxul influence bu baaxul kii day sàggane policier kii day def nii alors que lépp ñoom politiciens yi ñoo bëgg a tapasser peuple ak askan wi mais police de proximité dafa mus a exister police fu muy nekk fi nit ñi nekk doo nga lay nekk. lan mooy rôlam xool oto bi daw ndax légal na nit kii dox ndax légal na li ngay jëfandikoo ndax légal na est-ce que yaa ngi ci lu légal boo tiitee dem police boo jaaxlee dem police donc musta am distance ou séparation diggante police ak peuple mais bu fekkee politique jaar na fa nag day jaadu police ñëwaat ni ñun ñoo ngi nii lii mooy suñu rôle li taxoon ñu exister mu ngi fi ba léegi parce que yéen da ngeen a exister ba léegi yéen waa peuple bi loolu mooy réalité police de proximité Sénégal loolu la musa am des fois da ngay gis benn policier bu la jàpp da ngeen di mujj nekk ay gaañ waxtaan joxente ay numéro donc musta am distance tu te poses la question boo amee ay frères policiers ngay ñëw di waxtaan ak ñoom lan la police nit la policier nit la mais politiciens yi fi nekkoon ñoo ñëw jaxase mel ni police dafa nekk baneen mbindeef bu dul nit extraterrestre wàcc jóge ci asamaan ba nit ñi am beneen bët bu ñuy xoole police te fekk na loolu lépp amul politiciens yi ñoom ñoo leen jaxase woon bu fekkee nag tey sol nañu seen dàll ci ni askan wi ñun ak yéen la yéen ak ñun la kenn xajul suñu diggante bu dul ñun doo leen exister wala doo leen nekk ci dàll bu dul yéen ñun duñu exister kon dañuy daal di comprendre s'il y a des pays yoo xamante ni dañu dem ba pratiquement wàññi existence wala effectif police ndax aw askan wu discipliné lan lay wane comme fu mel ni Suède dañu dem ba wàññi seen effectif police pratiquement amatul ndax aw askan wu discipliné askan boobu dafa continuer discipliné ba kenn ku nekk yaay doon sa policier bopp loolu mun a nekk mais du tee nag dina am ñoo xam ne dañuy continuer di saytu kaaraangew askan wi saytu kaaraangew askan wi muy gën a veiller ci jikko joo xam ni day tax police du def intervention day tax gendarmerie du def intervention mais loolu mu ngi commencé ci ñi nekk njiit bu fekkoon toon ni Macky Sall nekkul Sénégal di def li ko neex
bu fekkantoon ñi ànd ak moom nekkuñu Sénégal di def lu leen neex duñu gis ñu leen contre bay def manifestation kon ñoom ñi jiite ñoo jëkk a taal bi di def lu leen neex dañ lay fekk ngay liggéey xamuñu foo jànge Macky Sall xëy raja la wala mu xëy dàq la wala mu nommé ci benn poste benn DG boo xam ne bu ñëwee sa kanam du ko neex mu dàq la c'est-à-dire doxalinu injustice boo xamante ni bii boo ko yàggee def ay ndaw yoo bokkal Sénégal te moomoo Sénégal nga jàng ñoom ñu jàng mais dañuy fippu ni la noonu dëkk bi moomoo ko lu mu la jaral nañu ko comme yow mënoo koo duma mënoo koo xas nga instrumentaliser police bi nga xam ne moom daf fi nekk pour askan wi daf fi nekk pour état daf fi nekk pour sàmm institution yi. nga bëgg leen a jaxase alors que yow yaa tooñ donc nguuru Macky Sall gi fi nekkoon li mu def ci ay njombee ci diggante askan wi. nañu continuer di saaga chaque jour ñu envoyé ma vidéo booy bi may saaga ne naa bàyyi Macky Sall. yéen li ngeen a dof sax man commencé gu ma sax ci Macky Sall fii ak extradé wuñu ko comme ni mu extradé woon Hissène Habré. Macky Sall duñ ko bàyyi parce que yéen même yéen ñi naan da ngeen ko bëgg sax yéen a gën a tey ni Macky Sall li mu yàq Sénégal dafa ko yombul. yéen xam ngeen bu baax li ma leen wax li mu fi yàq bala ma jooy jàpp ngeen di tiitaroo ay TER ngeen di tiitaroo ay BRT. yéexuma yéen di ngeen ko fay de seen i sët sax duñu fa duñu jeexal bor bi dañuy fay ba seen i doom ba seen i sët ñëw di fay bor bi et mënoon na ñàkk. parce que benn infrastructure boo xam ne diggante Dakar AIBD la Sénégal am na xemmemteefu yeneen infrastructure yu ko ëpp ñu am wataraay Dakar Tambacounda Dakar Ziguinchor Dakar Saint-Louis Dakar faneen alors yow fii Dakar Diamniadio donc dañ ko war a fay ba suñuy sët sax di ko fay. ci doxalinu jalgati fowe suñu koom-koomu dëkk ngeen ni kenn du ko tudd xoolal formé leen juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti junniy groupe di saaga nit ñi guddeeg bëccëg suba ak ngoon tam leen nit ñi dëmm soccoo leen yeelul xale nit ñi. bu tee xoolal dañuy continuer di dénoncer gestion Macky Sall bi nga xam ni bi muy fallu ba bi muy folleeku fi la ñu fekk ay njombe dong lañ ci gis Macky Sall bi muy fallu ba bi muy folleeku ay njombe dong la ñu gis ci gestion am. ñi koy tàccu tey di bokk ak moom benn gëm-gëm bay bokk ak moom benn coalition won na leen biddewu bëccëg muy waa PDS Khalifa Sall bu amee obédience ak Macky Sall won na ko biddewu bëccëg ku fi nekk tey di doxalin woo xam ne dafay méngoog ni Macky Sall doon doxalee Macky won na la biddewu bëccëg xanaa gëmoo leen dara bokk bu ngeen yónnee histoire xam ni li ñu yàq dafa ëpp bi ci gënoon a dangereux nag mooy diggante askan bi ak police. bu askan bi yeewoon nga xam ne policiers yi seeni ay policiers lañ policiers yi xam ne ñoom itam askan wi seeni aw askan lañ defe naa ni proximité bi lu mënta ñàkk la nekk benn gi lu mënta ñàkk la et nekk benn gi mooy kenn ku nekk na def li nga xam ne moo doon rôlam ci digganteem ak ki mu ko seqal. muy policier bi comme muy civil bi mais yeneen yi leen waar aussi dama ko daan dégg ci ki yoroon kàddu police nationale ay jamono. muy commissaire Aliou Ndiaye maa ngi koy nuyu di ko ziar de passage disponible lool mënoon def communication nekkoon xaritu journaliste yi top daf daan wax naan police lu mu bëgg liggéey fii ak askan wi collaboré wul ak police ci moom laa jëkk a déggee loolu collaboration police civile fii ak loolu amul police mun na am résultat ba 80% mais jamais mu am 100%. parce que yu bëri yoo xam ne police war na ci def intervention askan wi ñoom ñoo koy nëbb bu ko askan wi nëbbee nag police du ci am accès moo xam jaaykatu drogue bi ci koñ bi moo xam xale yi dajaloo tox yàmbaa ci koñ bi moo xam kii monté def immigration clandestine moo xam fii ak police askan wi du ñu collaborer ak police di dénoncer certaines choses alors police ça existe ci police Khalifa benn méthode boo xamante ni bii dañuy protéger dañuy sécuriser ki nga xam ne dafay dénoncer injustice wala ki nga xam dafay dénoncer lu jaaduwul ci quartier bi boo ñëwee pour signaler ko waa police am nañu méthode boo xam ni daañu la déglu ba noppi protéger la et soo ko dem def intervention loolu koy wax dëgg yàlla collaboration mënu koo weesu loolu koy séqi jàmm mënu koo weesu loolu koy joxante loxo liggéey mënu koo weesu kon musuta am problème diggante police ak peuple am seulement politique yi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall ñoo demoon ba faste ay sikkim diggante peuple ak force de l'ordre alors que ñoom dañu wax di coopérer di ànd toujours pour ñu am réew moo xam ne dafay stable réew boo xam ne dafay dal. ndax du loolu aussi bokk na ci li indi woon jafe-jafe ba immigration clandestine bi ñu man ko méngaatle par rapport diggante 2023 ba 2025 bi nga xam ni peut-être moom la ñu nekk changement bu am solo bi ci am taxawaay bi nga xam ne aussi en tout cas takku der daal nañ koy am. pour immigration clandestine dafa am leneen lu ci nekk
lu gars yi waxul te doon toog naa fii dénoncé ko fi nee naa leen du xale yi def immigration clandestine moo ci am solo parce que tout le temps xale yi ñu ngi am envie génn pour découvrir leneen. mais dafa am ay ponkal c'est-à-dire c'est un réseau de business de deal boo xamante ni bii ñi koy def dañu am ay mbokk ci gouvernement wala ñu am ay mbokk politiciens parce que mooy tax ñu mën a protéger seen bopp parce que deal bi ci nekk mooy Khalifa boo jëlee 15 millions def ko ci benn gaal construire benn gaal am 200 xale kenn ku nekk fay la 300 000 wala 500 000 ñaata la 500 000 multiplié par 200 ñaata la 100 millions. nga financé benn gaal ñu liggéeyal la ko 1 mois nga def ci 15 millions benn guddi nga dajale 200 millions loolu ki ko commencé dootu ko bàyyi. mais ñi koy def kan moo leen di protéger. alors ñooñu bokk na ci seen deal wàññi xale yi waxuma ñu dee de waaye ñu dem. nguuru Macky Sall benn gaal fii la déparé Bargny am na benn paa bu gisoon xale yi départ mu bëgg leen a dénoncé ñu jël paa bi force ko dugal ko ci gaal gi dem ak moom pourtant ba léegi amaatuñu nouvelle ci paa boobu de xamuñu ba xam yegg na wala bokk na ci ñi dee ci géej. mais loolu amoon na sa Mboro je pense. ba léegi loo déggaat ci paa bi amaatoo benn nouvelle am. benn nouvelle am gaal gi déparé Bargny suux ci géeju jaxaay gii. 240 et quelques personnes de nguur gi def seen làmb ak seen festivité waa seen TV def ko direct. ñu camoufler lépp étouffé ko. et loolu moo continuer ñi doon construire gaal avant élection yi ñi doon construire gaal ci digg élection yi ñu continuer construire gaal après élection yi li ñu ciy chercher pour comptabiliser ko ci échec yi nga xam ni Diomaye wax na koo am parce que dañ naan ndaw ñi tey la ñu gën a dem yow mun nga comparer 2007 2008 2009 ba 2010 nombre jeunes yu jóge Sénégal aw ci gaal yi ci nguur Ablaye Wade dem Europe mun nga leen a mingatle ak nguuru Diomaye diggante 2012 ba 2014 nombre xale waxuma la yi egg Europe waxuma la yi jël gaal dem mais yi dee ci géej gi dong mënoo koo compter année bi ñuy wax naan def nañu 750 milliards ci inondation yi mooy bi SILS annoncé woon ni ren nawet bi dana metti ci Sénégal yi année boobu nit mënta comptabiliser nombre jeunes yi dee ci géej gi dañoo meloon dañu xabtal ndaw ñi saaxee leen et fàtte nañu loolu quoi après quelques gaal yi dem ci nguuru Diomaye fokk ñu jël ko ngandal ko comptabiliser ko ci nguuru Diomaye pour bëgg koo yàq deru nguuru Diomaye alors li jaadu mooy boo gisee ñuy tabax gaal signaler ko police boo gisee kii defar gaal ne justifier devant la police gaal gi la mooy xemem téefam bu ñu toogee ba gisatuñu gaal gi ñu xam ni gaal gi tëmb na police a le droit ñëw ci ki doon tabax gaal gi une semaine après ni ko sa gaal fu mu dem bu ko dee daa nappi mun ko kañ lay ñëw police mën na chaque jour mu def ronde xool ba xam gaal gi ñëw na wala ñëw parce que gaalu immigration di dellu si bu fekkee gaal gi dellu si ñu la ciix mais loolu askan wi mooy coopérer ak waa police ngir di dénoncer yenn ci ay dérives yi am te am ci ñenn ñoo xam ni dañu jige nguur wala ñu protéger leen ñu am politique bu ñuy doxal parce que bul fàtte ni ci jamono yu mujj ci nguuru Macky Sall bi ñu nekkee ci digg campagne bi am na sax xam nga da nga doon tabax gaal di fayoo ko personne 500 000 700 000 300 000 400 000 tout dépend ci xale bi ñëw li nga koy accepter ak li mu am mais Khalifa am na xale yoo xam ne ci fan yi mujj ci nguuru Macky Sall dañu leen doon may gratuitement pour ñu dem. je confirme. ni leen amoo leen xaalis bëgg ngeen a dem kaay li nekk ci gaal gi. et jubluwuñu ci liggéey perte de est-ce que amul ku nekk ci ginnaaw fayal booy yi seen billet loolu mooy question bi est-ce que amul ku nekk ci ginnaaw fayal booy yi seen billet. foofu la question bi nekk. donc ñoom ñu fi nekkoon ñooy responsable lépp lu am ci wàllu immigration clandestine alors tey dañ ko bëgg a comptabiliser ci nguuru Diomaye bi Diomaye faloog léegi 1 an mënuñu ko méngaatle li dem ci ay ndaw ci géej gi ci diggante nguuru Macky Sall ak nguuru Abdoulaye Wade et puis du phénomène bu bees. am na ñoo xam ne bi ñu aw ci gaal yi dem Espagne boobu Abdoulaye Wade sax faloogul du phénomène bu bees lu musoon di am la dafa toog benn moment mu gën a metti ñiy dee di gën a bëri et cetera mu mujj nekk benn phénomène. européens yi dugg ci dugal ci xaalis bu takkoo ana xaalis bi ñu dugal ci xeex immigration clandestine donc jàpp naa ni am na yu bëri yoo xamante ni bi bu ci askan wi coopéré ak waa police dégagé ci politiciens yi mun nañ ci am solution mais di dénoncer aussi
parce que dafa am ay politiciens millionnaires yu bokk ci deal ak mafia yóbbu ay xale Espagne yàgg naa koy dénoncer ni leen jàpp leen ñi moom gaal yi jàpp leen ñiy tabax gaal yi jàpp leen ñiy convoyer xale yi Xalifa boo demee ba Joal nga tabax fa gaal yow gaal dong nga mën a tabax kan mooy informé xale bi nekk Fongolimbi Saint-Louis Louga Daara Sakkal ni leen am na gaal gu war a départ Joal tel jour kooku keneen la ko ne ci diggante bi courseur la dafa am ay courtier yu maîtriser secteur boobu man gis naa nit koo xamante ni bii daf doon ñëw sama kër ma dem di ko jëli ci kaw tali ba mun ma ndeysaan ñetti xale ma bokkoon oto yëpp dañuy dem duggi gaal nee dañuy départ ci guddi gi dañuy dem immigration clandestine nga gis ni benn phénomène la boo xam ne fu nekk xale doon na fa jógee pour ñëw dugg ci gaal yi man gis naa xale boo xamante ni bi mu tàggoo papaam ni ko maa ngi génn te ñëw nekk te moo ko yaayam ñoo kompaloo pour mu dem ci gaal yi pour nëbb ko papaam bi ñu xëyee ci fajar gi lañu leen wax ni leen dee na mooy gaal gi tàkkoon Mbuur c'est-à-dire que phénomène boobu daf ci am ay politiciens yu ci joué ñu doy waar alors nag ñu war a coopérer ak waa police di dénoncer di informer di tegal police lu leer naññi gaal gi ma gis ñu koy defar nii war naa tëmb ci ndox mi tel jour bu ngeen toogee tel jour bu ngeen ñëwee laaj ci moom gaal gi di ngeen ko xam bu gaal gi tëmbee tant de jours la gaal war a def ci géej bu ngeen ñëwaatee bu fekkee waa ji mënu leen a jox ay indice wala tegtal yu leer ci ni gaal gi teer na xam leen ni gaal gi dafa dem ci immigration clandestine mais ñu teg loxo ki moom gaal gi business la boo xam ne ñi ciy liggéey duñu ko mus a bàyyi parce que dañ ciy nekk ay millionnaires duñ ko bàyyi de. ak nguur gu fi mën di ñëw nag li ko fiy jëlee rek mooy coopérer ak waa police ba képp ku nar a convoyer ay xale ñu teg la loxo.